officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Sayyiduna Ubay ibnu Kaab radiyallahu anhu imaamu Tirmisi nettali na ak ñeneen ci bi sanadin saxiix ne dafa mas a ñëw ci yonte bi ne ko yaa rasulallah inni ukthiru salaata alayka man day li may julli ci yow bari na. daa ñëw ci yonte bi fekk ko mu toog mu ne ko yow yonente bu yàlla bi subhaanahu wa taala de man day dinaay julli ci yow lu baree baree bari waaye nag dama laa bëgg a laaj ndigal ci fa kam ajalu laka min salaati maanaam julli gi lu ma la ciy jox daal maanaam lim bi nu muy toll ak li may def ci ay tudd yàlla lépp daal nu ma la ci jagleel yonte bi ne ko machi te loola neex rek seetal yow moom mi ngi at ci yow loolu moom yaay seet nu la juboo rek nu mu la noo ko jekkoo rek mu ne ko ar rubu te ma la bu ma xaajee li may def ci tudd yàlla lépp ñeenti xaaj benn xaaj bi ma jox la ko yonte bi ne ko loolu de boo ko defee dana baax waaye nag fa in ziddta fa huwa xayrun lak boo yokkee nag mooy gën ci yow waaw xam nga jul ci yonte bi ki koy def fi ne kii julli ci yonte bi kooku la gën ci xam nga yonte mënu ko yokk dara sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne yàlla ci moom mooy julli ci moom xam nga kooku amul loo ko yokk xam nga yow mii julli la gën ci yow moo tax yonte bi ne ko fa in ziddta fa huwa xayrun lak boo yokkee dana baax ci yow mu ne ko kon an nisfa naa la jox xaaj bi mooy li may def ci tudd yàlla lépp mu ko xaajee genn wàll gi ma def ko salaatu ala nabi mu ne ko machi te loolu de baax na boo ko defee di nga def lu baax waaye nag fa in ziddta fa huwa xayrun lak boo yokkee itam mu gën a baax ci yow Seydina Ubay ne ko idan da ko fas sulu sëy ni kon léegi tema li may def ci julli lépp moo ko xaajee ñetti xaaj ñaari xaaj yi ma def ko julli ci yow ma jagleel la ko yonte bi ne ko loolu it baax na waaye fa in ziddta fa huwa xayrun lak boo gën a yokk itam mu gën a baax ci yow Seydina Ubay ne ko idan ajalu laka salaati kullaha léegi li may def ci jaamu yàlla lépp ak julli ginnaaw farata yi naa la ko jagleel yonte bi ne ko idan tukfa hammaka wa yughfaru laka dhanbuka kon day jaaxle dootoo ko defate ci kaw suuf maanaam say jaaxleeg say yitte yëpp suñu borom dana la ko fegal maanaam benn tartari adduna ak tiisi adduna ak mettit yeeg coono yeeg dégg nga maanaam wéetaay xol yi ak ñagas dund gi yëpp doo ko yëgati ci jàmm ngay nekk dina bay waaw mu du njëkk yi xam nga foo leen nekkoon maanaam feebar yi xew léegi mu ikti ab ñoo stress ak yu demoon yooyu maanaam sori suli si julli ci yonte bi rek moo na koy indi wala di ko julli ngir yeneen yi maanaam yéene yu xajam waaye julli ci yonte bi ki koy def dëgg-dëgg du am benn problème mu adduna ak alaxira bu yor tusit fi ne tey maanaam du tax mu am jafe yooyu maanaam ci mbégteem xol lay ne te du yem ci loolu yonte bi ne ko maanaam suñu borom la fegal mboolem dégg nga njàqare yi xol yi waaye dana la jéggal itam bakkaar yi nga am yëpp wa yow faral ka dambuk maanaam doo tudde seeti bakkaar maanaam doo am bakkaar maanaam loo mën a defee ak lu mën a doon la yàlla jéggal la ko loolu moo tax kon jul ci yonte bi noonu la demee